mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. abu pisa ngi noonu gis nga alxalaqa athalitha wa ashrun jotaayu ñaar fukk ak ñett xanaa saa ngay jooy rek ndeysaan soxna sa ma ngay jooy rek ndeysaan lan mooy lu xew mooy atte nañ ko nekk foofu lañ koy takk yeew ko ci kaw léegi nag dañuy jàng discours bi nag lu tax ñu apu piis ci war googu mu weeroon ak doon dimbalanteeg ñoo xam ne ay nooni buur bi lañ doon jéem a rey buur bi léegi atte bi mooy dañ koy yeew ci kaw nga xam ne moo yoroon lekk buur bi fay ko ko ngir jëf yam defoon kon yaram bi tamit dañ koy bàyyi mu wékk ko ci kaw kenn du ko suul bu ko defee tan yi di ko lekk du am teraa ngay gis sow ba ñuy suul ñu baax ña dund gu guy éternel bu dul jeex foofu doodu ko am kenn du ko sang kenn du ko sang kenn du ko suul dañ koy bàyyi mu dee alxubaat nay tukki nee na ko li ngeen dogal nii ci fooy bi mooy man damay dajeeg yàlla rek seen diina ji nga xam ne ay caaxaan la gëwma ci dara te deñ naa ci amuun gëwma ko nee na ko noppil yow yéefar bi tëj leen làmmiñam bi maa ngi ñaan yàlla mi di kenn mu may ma kattan allahu akbar mu dimbali ma moom yàlla ba ma mën a dékku coonay rey gi ñu may rey jafe-jafe ma mën faa dékku mbokk ñaan boobu la ñaan kon ci kanamu public bi ci kanamu ñëpp nee na leen man dañ naa ci amoon fooy bi ngeen jàng pour atte ma noonu benn rek la may jural mooy damay dajeek sama borom rek ndaxte yàlla may na man ngëm yàlla wërsëgal na ma gëm Seydina Yusuf ba mu dugal ma ci islam bala ngeen di dogal àtte bi waaye wane nañ tamit dañ ne ci amul ma nga xam ni xërëm la buñ doon jaam mu ni man gëw ma ko weddi naa ko boo koy gisee mi ngi noonu ñuy aj nag soxna sàngay jooy rek yal na yàlla rëbb amun yow moom yal na yàlla y rëbb Alex Maaw yàlla na ko yàlla rëbb ak labbe yim àndal Amin Xawtib ak Potifar yàlla na yàlla alag leen ñaanal ni ma ngay xalaat nag cay tëj leen làmmiñu yéefar bi lii la yeyoo kii nii rek lañ ko war a def ñoom bopp rek ndeysaan la ñuy waxee nee na gis nga rey leen léegi mbokk yi ñu xool nuñ koy def allahu akbar waaye bu leen def loolu waaye ay yërëm leen sama jëkkër gi yërëm leen sama bu koy xool leen dagg na sidit yu mag ya sidit yu nekk ci tànk bi moom la dagg nga deret jaa ngi noonu di sotti yal na yàlla rëbb leen mbokk yi gis ngeen de nit ki tànk bi buy dox sidit yu mag yi nekk ci ginnaaw moom la waaj a dagg nga xam ne deret ji day sotti rek Malik ibn Daar mi ngi noonu gis ngeen ko mbokk yi lay metti na trop ليتني امتلكت فرصة neexoon waaye ma dégg sama borom tey لكنت عرفتك أيضا على دين الإله الواحد ak neexoon ma wékk sama xol bi ci yàlla ليتني استطعت أن أعرف أولادي ak neexoon sama doom yi ma xamal leen njub gi nga xam moom la ma Seydina Yusuf xamal allahu akbar mbokk yi moom li muy rëcc mooy سعيد لأنني نجوت
li njabootam jotut a xam لو Seydina لم Yusuf أؤمن بنبوة يوزرسيف ay bu ñu xamoon li nekk ci Yuzarsif في حضرة ba ñu إلهي mën a àgg ci وفي حضرة ربه jotaayu suñu borom ba xam yàlla أشعر بالذنب والخجل tey ألست تشعرين أنه yow يبتسم؟ bàyyi nga ni mi ngi ne di muuñ di kontaan أنا أيضا man أشعر loolu jaaxal na maa ngi ko gis kay muy muuñ قضية لماذا lu يبكي؟ tax muy muuñ أظن أنه يعلم علم اليقين xam na xam gu wér ni day dajeeg boroomam ngeen ndeysaan ku dafa gis yàq dafa gis lu wér أنا لا أفهم هل يمكن لمن لا يرسل إلى الغرب ولا waaw ku ñu yóbbuwul xarbu maanaam sowwu suuli la fa nan nga mën a amee teraanga foofu rek foofu kay ku ñu fa denc mooy am teraanga ah aw bis ndeysaan mbokk yi mu ngi koy ñaanal nag pour yàlla yërëm gaawee ko ci yërmandeem te musal ko tegal ko métti ki dee mbokk yi gis ngeen ko dee allahu akbar moom xel ma dal na bu yàgg Seydina Yuusuf alayhi salaam waxoon na ko gëmal ni da ngay dajeeg sa borom tey mu dugal àjjana yow doom ñoo jiitu rek dañ ñoo jiitu ca yàlla waaye ñun danañ la def comme la ngay ñaanal ki nga xam ne moo nekk ci man na ya salaamaaleykum ahla diyaar xayr min almuminin wa nahnu insha allah bikum laahiquun adu allah almustaqimina walmutaaxirin minkum ñaan noonu ndeysaan kay nga xam ni boo duggee ci armeel ñaan googu ngay ñaan war ñaan yooyu yëpp mbokk yi dañ ko war a man boo duggee ci armeel ban ñaan ngay ñaan ñaanal ña nga fa fekk waaye kenn du leen ñaan ndaxte ay jëmm lañ yoo xam ni lottu nañ ci defal mbindeef dara moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku dem ci armeel na nga ñaanal ña fa tëdd waaye nag bu leen ñaan mbokk yi de gis ngeen ko سوف أصلب في يوم من الأيام المدبرين الحقيقيين nee na ko ñi doon sàkk ay pexe bis dana leen jàpp سوف ينال الأخمام وسائر الكهنة جزاء أعمالهم dinaa fay ñi nga xam ne ñooy labbay seen i jëf bis ci bis yi ci seen kaw laa jëm après gis nga dibaar loolu la xalaat nee na ay au départ la yàlla yow sama yow maa ngi lay woo yow yàlla loolay firi ilaahi ilaahi ma yàlla maa ngi lay woo yow mi nga xam ne yaay ma moom ay mbokk yi gis nga loolu la Yusuf yi woon ni ko mi nga xam ne yaa gént ñu lay picc di lekk ay mburu sa kaw boobu mooy dañ lay takk ci kaw picc lekk sa bopp حضرة يوزرسيف ana Yuzarsif kilifa gi Yuzarsif إن الرؤيا التي gént gi nga أولتها firi woon am na na nga ko waxe woon أبوبيس قد علق abu piis على takk nañ ko ca kaw sant ba cey allahu أعلم ذلك ni xam naa loolu xam naa ko منذ الصباح ci وأنا suba ba may مشغول بالدعاء ci suba وطلب teel bi العلم. may jokkoog sama borom di ko ñaan la ma sama borom xamal loolu يرحمه الله. yàlla na ko yàlla yërëm أطلق سراح بناروس أيضا Binaaruus tamit bàyyi nañ واستأنف شغله ساقط delluwaat na yoraat liggéeyam di nandal buur bi na mu ko daan joxe lu jëm ci wàllu naanam كيف يمكن لتأويل رؤيا waaw firi gént moom أن يكون mu دقيقا xóote nii إن نبوءة amee nii mu ne والتأويل noonu la mën a ليس nan la mën a حدسا demee ولا ظنا من عندي. mu ne إنما أولت lu jëm ci إليك xam-xamu وحقيقة yonent moom ما خبأته du sama mbir bopp أبو yàlla بكر moo ma ko الصديق. xamal ذلكما مما علمني lii bokk na ci إياه. xam-xam yi ma sama borom xamal ولم أقل شيئا من عندي. waaye waxuma leen lu jóge ci man nag gis nga lépp delloo na ko yàlla allahu akbar am na koo xam ndeysaan bu ko yàlla mayoon tuuti rek dana wane boppam bu ko defee ñu ko wër naan kii moom borom xaas laak فليرحمنا الله جميعا برام. ويرحم أبو بيس. baatin laak yooyu yëpp daanaka ndeysaan fàtte yàlla كيف أمكنك أن تتنبأ يا nee na ko يوزرسيف Yuzarsif nan ngay mën a defe lii تسخيرا ndax njibar la wala lan la شياطين ay shayatin ay saytaan nga rek إن الآيات والبراهين nee na ko التي ترشد kéemtaan yi المتلمسين لطريق الهدى loolu day لن تعود xëcc على nit yóbbu ko الظالمين ci إلا بالضرر والخسران yoonu والعاقبة. njub waaye da koy soril yoonu jubadi هو nee na ko أنت tooñkat yow mii la ساحر njabarkat bi مشعوذ musaawir cey
waa ji ngi soo def أنا لست أحمقا man dofuma bay gëm li ngay wax وادعاءاتك بالنبوة waaw góoma ci dara yow da ngay workat ab sàcc nga ساحر ومشعوذ waaw njëbarkat bu mag nga حسنا جناب يوزرسي jërëjëf Yuzarsif هل ثمة جديد تتحفنا به من السحر ndaxte am nga beneen njabar goo ñu mën a feeñalaat goo ñu mën a wanaat kon ñu beneen njabar أخبرني بكم سنة حكم yow ñaata at lañ la waroon tëj lañ la waxoon lañ la tëjoon إلى الأبد man dañ maa tëj ba àdduna tukki man duñ ma tëj هي دار المنسي Zawira fii mooy këru ñi ñu fàtte من هنا في kenn du fi génn fenn waaw kenn du fi génn fi mooy Zawira اسمعني نفر déglu ma baax mi تخرج من far السجن قريبا جدا yow di nga balaa yàgg di nga génn allahu akbar jommi na de ماذا قلت؟ أتمنى من كل قلبي أن يكون خلاصك من bëgg naa السجن bépp سببا xol في خلاصك من أغلال الشيطان nga génn ci tënk yi la seytaan tënk moo tax ma ñaanal la sa borom nga génn kaso bi هل سمعتم ما قاله؟ أرجو أن لا dégg ngeen li mu wax man de يصل في قوله li ma yaakaar sax mooy yàlla bu wax ji am sax ndax nga dee ci kaso bi اغرب عن وجهي jugal fii jugal sama kanam aywa إن تحققت نبوءتك هذه bu dee la mu wax dëgg la moom أؤمن بصدقك kon dinaa gëm ni ko وأكون wax على dëgg nga يقين أنك أكبر وأعظم te مشعوذ dinaa gëm ni yaay njibarkat bi gën a mag nag الأموات لا يسمعون nee na ñi dégg ñi dee duñ dégg kii néew la قول الحق ووعد الصدق wax لا dëgg يجد إلى ak أسماع قلوبهم dige dëgg سبيلا. وإذا ما سمعوا نداء الحق am na ñoo xam ne saa yuñ déggee woote dëgg nag فإما moom أن يجعلوه وراء ظهورهم dañ koy sànni seen ginnaaw هذا ساحر كاذب di wax naan njibarkat la ak wedde fa weddeeg تعالوا معا لنطلب الرحمة nañu لروحنا ñëw leen ñu sàkku yërmande yàlla mu defal ni ko Abu Bis dugal ko aljanna اللهم yàlla ñu ngi lay ñaan اجعل لروح أبو بيس قرين رحمة yàlla nga def ruux Abu Bis واعف mu عنه ànd ak yërmande وتلطف به yàlla na nga ko ñeewante yërëm ko cey mbokk yi gis nga de njaboot bi ndeysaan kenn demul ña nga fa des ak moom rek di ko wéttali nekk liggéey rek xarit baa ngi noonu gën a rus ak njabootam waaye mbokk yi gis ngeen leel bi ni mu yaatoo de daa mel daal suñu borom daf koo fàkk ngir picc rek ndeysaan tey xam nga muy ñoo nekk na woon moo Abu Bis ñoo nekk ci Binarus ñoo nekk na woon ci kaso bi mais Binarus ngeen ni bopp bi bare karaw ndeysaan mu taaru lool defaruwaat waaye kële ndekete peñe ba mu yenu woon teg ko ca bopp ba picc yi di ca lekk ndaxte picc yi ndeysaan dañoo war a ñëw seen liggéey war a yomb lool moo ñu fekk fi leel bu rëy ndeysaan ñu mën a def ca la nga xam ne moom la suñu borom dogal ñun ñu noonu ndeysaan sori leen fii waay أيتها الطيور الواسخة picc yi nga xam ni baaxu leen أيتها الخبيثة yéen ñu bon ñu sori leen sama jëkkër ji المخلوقات النتنة mbindeef yu nëb yi لماذا لا تبتعدين وتتركين lan moo tax lan moo tax cofu leen ma ngay cof sama jëkkër sori leen ko allahu akbar ay mbokk yi gis ngeen day Binarus am na fu xel ma dem ma ngoog nag nga ña nga ca da nga noonu di jël li ñu moom bàyyi leen sama jëkkër ji أيتها الكائنات القذرة أقسم إن أبو بيس waatoon naa ne Abu Bis géntoon na li gisoon na ko أخبره يوزرسيف أن هذا ba mu ko waxee Yuzarsif firi ko ni ko lii rek allahu akbar allahu akbar ay ndeysaan لماذا لا تتركين waaye mbokk yi Malik ibn Zaara gis ngeen ba tey mi ngi foofu yàgg na lool ci dëkk bi sori fi moo tax dimbaliwu leen sama jëkkër ji lu tax xettaliwu leen buur bi moo ne nañ ko fi bàyyi tëkk ko fii ci kaw man jóge fi اللعنة على كل الذين قاموا بقتل yàlla na yàlla rëbb yàlla yi rëbb képp koo xam ne sax ngay pexe ci sama jëkkër Alex Maahu Amin Xawtib Potifar ak ñëpp ñi nga xam ni takk nañu pour ñu takk Abu Bis sama borom kër yàlla na yàlla yi alag leen ليس بمقدورنا فعل شيء yàlla na yàlla yi rëbb leen نحتاج سعي
mbokk yi xam nga li daa metti jàkkaarloog sa borom kër ñu rey ko te mënoo ci dara sa njaboot dellu nekk ay jirim. gis ngeen mbokk yi Youssouf ndeysaan bi nga xamee ni yàlla may na ko daanaka lu mu wax rek ñu daal di koy gis dafa delloo lépp yàlla ñu leen lii du samay mbiru suñu borom la kon tamit ku yàlla may ci wàllu ñaan wala lu mënti demee bàyyil xel yàlla bu ko mos a feeñal sax ni nit ñi mën naa lii wala kii naa toujours rek dellool yàlla mbir mi boo ko defee yàlla mën na la bàyyi ak loolu nga yor ba jëmmi jamono. waaye gis ngeen ba tey tamit Youssouf wax na am na lu mu waxoon ñu xool ci kaso bi wax jëm waxoon beneen wax a ngi ñëwaat bu nar a tey nee na fër tey gor la goreel nañ ko bàyyi nañ ko ñu ne fër mooy kan mbokk yi mooy ki gën a sonal Youssouf ci kaso bi Youssouf léegi la ko ñaanaloon ni ko di nga ne ko di nga génn man ko bu amee day kon ma xam ni wax nga dëgg nekk naa gorom def nañ ma gor kon gore naa yow Youssouf yow njibarkat ni dëggantaan nga لا مثيل لك في مصر كلها yow mu ni Misra gépp di nga ko jël تم إدخالك إلى السجن منذ 12 سنة خلت بتهمة fukki at ak ñaar tëj nañ la ci kaso bi ngir sàcc boo defoon nga waroon a def ci kaso ba kere ngay dee waaye fukki at ak ñaar nga ci def waaye ñi nga xam ni ñoo yor église bi ñoo wax nañ la baal ñoo sàkku pour ñu baal la وهم يرجون صلاح حالك dañoo bëgg nga baax nag الشر da nga moytu lu bon li nga doon def خدمة المعبد nga dem liggéeyal leen nag أرجو أن يكون ظن الكهنة في محل dama bëgg seen تخيب ظنهم هل فهمت؟ nee na ko li ñu yaakaar nag mooy léegi nag da ngay dellu ci ngir liggéeyal waa église ba soo demee lu ñu yaakaar ci yow na nga ci góorgóorlu nee na ko Youssouf beneen mbiram boobu nee na ko mbiram day gën a dooleeku bis par bis lii day wane ne ab yonent la moom luy dëggal ak yonentam la kon mu'jiza loolu la mu'jiza dafa ñëw nekk loo xam ne day dëggal ab yonentam waaye tamit daf koy ta'yid maanaam daf koy dëgëral day ñëw ci ñaari phase sidqu nubuwwa ak ta'yidu rasul bi risalatihi waaw ñaari tànk yooyu la nu boo di doxe day ñëw ngir dëggal ni yonent bi képp lépp luy kéemtaan day ñëw di dëggal ni yonent bi liñ ko yónni dëgg la li muy wax dëgg la waaye tamit beneen bi mooy dana koy dëgëral nee na ko ndax am nga la benn waaraate boo ñu war a waar delloo ci yàlla way nee na ko nit yàlla ñu bëri duñu mën a du yenn saa yi duñu am réussir ci jubal ay nit ndaxte ñi dee moom mënuñoo dégg kàddu dëgg saa yu ñu ko déggee seen noppi day tëx dañuy wax ni kii njabarkat la waxkat lu dul dëgg la allahu akbar mbokk yi Potifar a ngi noonu di dellu ca buur ba nag gis ngeen ko ماذا حصل سيدي؟ am na lu commencé feeñ de allahu akbar ليس مهما garaf baax فلنذهب nañ dem sey mbokk yi gis nga feebar mi ngi commencé feeñ léegi nag ñett génnagum nañ ginnaaw ak ab pis génn nañ ci wax ju wér bu Youssouf feeñaloon waaye tamit kii tamit génn na muy البساتين المنتجة المحاذية لنهر النيل التي صدرتموها تمت إعادتها إلى أصحابها nee na ko li ñu suuf si ñu joxoon waa kii bi église bi lépp jël nañ ko waaye tamit gis nga ñi ngi gën a tooñaat di gën a yàqaat Amun ak labbe yi du ma ci desal dara donte benn fan laa des sama dund gi sax naa dal seen kaw
nee na ko loolu وسائر أصنام مصر هي رأس المشكلة. Amun ak kii bi lépp problème boo gis rek Amun ak lépp labbay ñoo ko fi indi. فإنه يشجعهم على طريق الطمع والتعدي. lépp loo leen mos a jox rek nga koy jaare ci foqale ak bëggle ak bëgg. دين آمون diiney Amun daal أديان مصر القديمة. diiney Misra yàgg la أظن nag. أنه يمكن التخلص منه بهذه البساطة. إن طال العهد kenn mënta بالباطل mucc في ci هذا ñoom لا nii. يصيره حقا. waaye ما nag دام هذا الدين رائجا في مصر bu dee diine ji moom mi ngi fiy dox moom التطاول رائجين. toujours rek problème day gën a bari. شابا سجينا يعتقد بكل ما تعتقدون به. mbokk yi ñu xool ñu xool doom ji allahu سيدي akbar الموقر. doom jaa ngay say de doom jaa ngay say rabbi mbokk yi mbokk yi dafa am ay mandarga yu commencé fi am na lu xew ñu bàyyi xel am na ponkal mee waaj a ñëw Seydina Yusuf daa mel day waaj a génn kaso nag moo tax yu bëree bëri mi ngi commencé feeñ ci armée beeg ñëpp ay feebar ak ay mbir yoo xam ne mbir yu doy war la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan musaana tukki wala muy dem guerre suñ borom day yebal ngelaw loo xam ni weer lay daw dindil ko lépp lu ko nar a gàllankoor faagaagal leen balaa sang bi agsi loolu gis nga ci baatin la ci mbirum yonent la yu bëri buy waaj a ñëw ci ab dëkk te dëkk ba lu bon bari fa dana am ay mbir yu feeñ yu bëree bëri de ko ndax mënoo sàkku ci Amin Xawtib Muusa mu génne la comme ni nga ko kii woon xanaa yëgu ko woon mu ko wax ab bis mi nga yónni woon mun am naa da koo fàtte dana ko da koo fàtte Binarus mi nga yóbbu woon xam naa fàtte na ko nee na nit ñi duñ tànnal seen bopp yu ci bëree bëri amaana yàlla dogalu ko pour mu jottali la ma ko yónni woon moom Binarus kooku nga wax kan la mu ne ki nga xam ni soxla bëggagul Yuzarsif génn fii mayeegu ko loolu ki nga xam ni dafa fiir bëggul jaamam yi ñu leen di ñu koy boole ak moom amaana moo nattu Binarus pour mu daal di fàtte mbir ma ndeysaan mbokk yi gis nga doom ji daa feebar mi ngi noonu xool leen mbokk yi Binarus li ko Yusuf yóbbante woon moo nekk ci xel waaye mënu koo wax man daal daf am waa ju may bëgg a wax daal am na waa ju may bëgg a xafaat waa ji mooy kan sax man daal Amin Xawtib mi feebar mii daal moo tax daal ma fàtte li ma waxoon lépp xamatul sax kii waxoon ak moom fàtte na Yusuf yàgg mbokk yi gis nga Yusuf ba tàkkoo ndimbal ci kuréelu yàlla ca la ko yàlla fi ne woon juróom-ñaari at yi léegi mu man nag kon génnam jege na loolu tax mbir yi yëpp di xew yàlla nga koy fàkkal yoon wi ndànk-ndànk nag Sinohe lan moo ko dal yow yaay docteur buur bi lépp lu jëm ci yu ak ndong ak dox ak kaang yaa ko xam lan moo tax Amin Xawtib bi nga xam ni xale bu ndaw la moo mënoo ko faj nee na ko ñi njëkk ñi nga xam ni am na yenn feebar yoo xam ne docteur yi ma gi sax danañ ko wutal ay saafara mais mu ngi ñëw عندي دواء مناسب لذينك المرضين. am na ay garab yoo xam ne méngoo na ak moom. عاجز عن تشخيص مرضه. waaye daal man pour ma visiter ko daal dafa xaw a ألا يجب أن نجد دواء يخلصه من مرضه؟ ndax amuñu maanaam garab gu ko mën a faj. تصاب بالهلع والاضطراب ريثما. nee na daal bu leen jaaxle bu leen kii le temps ñuy jéem a seet xool suñu garab yi nañ ko mën a kii mu ne man damaa yaakaar ni boo demee ci njibar ci amul ñoom danañ ko mën a faj. soxlawuma ñooñu soxla ma seen soxna yàlla rëbb leen amoo nag ak njabarkat yi ñoom ñëpp labbe yi seen biir yi rek moo leen ñor waaye du leneen wax jooju waroo leen a doyadal de. أنا لن أسمح لأحد أن يدافع عن آمون duma may kenn mu ñëw fi jéem a défendre Amun انصرفي ci sama jotaay bi bëgguma loolu jama seen aywa fi kenn du fi défendre Amun kenn du fi aar kenn du fi jéem a taxaw Amun. ما دام معبد آمون يمتلك وشاة كالسيدة في قصري Amun فإنه لن يهزم église ba fekk ñu ngi am soxna su mel nii ci sama biir li ma bëgg duma ko am kon jàpp na ni soxna am ay nu mu tuddati dafay nekkal ñi nga xam ne ñooy église bi mu ni fekk soxna yi mel nii ñi ngi fi rek li ma bëgg duma ko am yow mbokk yi ñu xool nag soxna si nee na am beneen yaakaar bu dul yow la moo tax doo ma dimbali xanaa joxuma la ay addiya ak yooyu ألم أنثر عليك هداياي الثمينة من الذهب المصكوك xanaa joxuma la alal joxuma la or bu bari أقدم لك أفضل الطعام والمأكل xanaa du lekk yi gën a neex laa la indil ak naan yi lan moo tax dimbali woo ma
إن نرفع نحن العباد حوائجنا إلى الآلهة فبمن نعود؟ وبمن إن طردتنا من ساحة لطفك ورحمتك. ولكن أنت زوجة آمون وأنت من آلهة معبد آمون، كيف لك أن يتعلق قلبك بغير آمون ثم تتوقعين منه أن يعينك؟ لماذا تقومين بإغضابي؟ لو كنت في بيت زوجات آمون وكان الكهنة يتناقلون فيما بينهم ما كنت ترين عيبا. لكن تعلقت بيوزرسيف فذلك عيب؟ ولكن في النهاية الكهنة خدام آمون. لا أريد أن أسمع أي كلمة. حسنا سيدتي، إن كان توجيه الإهانة إلي يهدئ روعتي. المقصر هو أنت. بدل أن تلدغي قلبي بكلامك الجارح والمسموم أرشدني هذا يكون فيه خلاصي. لكني أرشدتك ولم تسمعي كلامي. لماذا تقصدين بوتيفار؟ كما سبق أن يوزرسيف في السجن فاطلبي إليه بنفس الطريقة. ألم يسألني بوتيفار ما السبب الذي دفعك إلى سجن يوسف وما الذي تغير الآن لتطلبي إخراجه؟ xanaa déggoo xanaa xamoo ni Potifar waxtaan ak moom ci lii ba ma ko waxaal te lu mel ni tamit day mel na may fooy sama bopp rek mbokk yi soxna si day affaire yi gën a ko jàpp soppe ko am na xool leen ko كلمة ما؟ نعم سيدتي. كلمة أو سلم. العيب فيا؟ عندما صوبيكو من سما يرم أي بيت من لا ولا شيء سيد بلا نك. يبدو لك وجهي ذابلا. كلا يا سما كلام كيسة نمل لي خنا. يمكن ترميمه بقليل من الزينة. أيوة ده سبتار بريت لك نيكو ما توانيه كده. إذا فقد ذبل وجهي. أمري مير أمنا. إن استمر هذا الحزن علي طويلا فكيف لي أن أواجه يوزرسيف يوم يخرج من السجن؟ لا تعذبي نفسك. يا كارنا نكسو موخي بنجين يوزرسيف دنا نيوات. أجمل نساء مصر كما كنت في السابق. يا بتاعي يا غنا رافت دك بي. شابة وجميلة. كم نغا رافت ون نون غميرات. يا داق ci dëkk bi. أنا لا أستطيع احتمال هذا البعد. علي إجابة. من دال من مكا muñati. أنا تما muñ de. batay ma nga ca buntu ya ndeysaan moo Yusuf. كيف أمكن ليوزرسيف أن يكسرك؟ يوزرسيف nan la mën a tijjeewu bunt bi. فهو لم يمد يده إليك. te tàllal loxo yi rek mu daal di tijjeeku. lii nan la mënoon nekk waay. مثلي أنا تماما. ay mbokk yi buur baa ngi noonu moom neexatul dara ak soxnaam si ndeysaan waaye tamit ku bari sutura la jigéen moom suturaal ko dafa baax sagal ko dafa baax xam nga li mu nekk buur mënoon naa dàq jigéen ji doyadal ko wala ñu rey ko sax. هل تذكرين مقدار حب أحدهما للآخر؟ ndax yaa ngi fàttali ko ñoom ñaar ñi bëggante woon. حياة الأموات في الغرب يملأها النشاط أكثر من هنا. لقد daal daa mel ne dund ku tumuranke rek. هذا البيت ونشاطه. cofeelam ak ni activité yi amoon ci kër yëpp daa wàññeeku léegi moom soxna si moom sa waay daal neexatuñ dara. أخبروا سينوهي طبيب الملك على الفور. wóor leen ma dugal leen ma ci biir néeg bi ni mu gën a gaawee da ngeen wóor ma médecin bi.
عالي المقام بوتيفار حاله ليست على ما يرام. رأيته. بوتيفار feebar na nag man gis naa ko xam naa ko. كيف يمكن لي أن أخفف عنه؟ man na laa ci man. ولا يحتاجني بل يحتاج طبيبا. man soxlawuma docteur bi la soxla kay. na woo docteur. إن رؤيته لي ni ma gisee léegi daal moom سوءا إلى حالي. dana ko andil dana ko gën a yokkal ay loraange rek léegi fi mat gis gi maanaam bir ba may xoole da koy sonal rek. إن قلبكم يخفق بشدة يا علي المقام. sa xol bi day yëngatu bu baax a baax. يجب عليكم أن تبتعدوا عن أسباب الغضب. lépp loo xam ne leen di merloo da ngeen kaa war a sori da ngeen war a def tamit da ngeen war a noppalu tamit maanaam. سوف أهيئ bu médical ngeen war a jël. dinaa la préparer ay garab pour nga jël ko. ولا تزاولوا نشاطكم حتى تنتهوا منها. sa yëngatu yi nga doon def nag da nga koy arrêté ba kere ngay wér bul defati dara waaye est-ce que waa ji mën na loolu. ماذا تفعل يا علي المقام؟ قلت إن قلبكم مريض ويجب أن تخلدوا للراحة. nee naa sa xol bi dafa feebar da ngaa war a noppalu. تجاه سينوهي طبيب مصر. ne ko wóolu naa la bu baax a baax. الحركة تشكل waaye mënumaa toog nag. عليكم. nee na bu li nga def danger la du la musiba la lay jural. mu ne liggéeyu Misra di ko saytu dafa laajul noppal daal. waaye nag dig naa la ne daal li nga wax yëpp dinaa ko def. li ma jëloo yëpp après garab yi dinaa ko jël. فأنا لا أتحمل damaa bëgg ngeen may مسؤولية déglu ما يصيبكم يا علي léegi du ma jël benn responsabilité nag ci li nga xam ne moo dina dal seen kaw waaw na ku nekk jël ses responsabilités li ñu naan nag ku ci nekk loo ci góobi na nga ko gar waaye mbokk yi gis ngeen façon liggéey bu rafet ak nii kii moom daanaka machine walla kii c'est traditionnel moom ndax yaa ngi gis nga xeer wi ni muy dëbbe dugub ni mu koy dëbbe ba mu mokk comme ni jamono noonu la mel. cay gis nga jamono noonu lay def de jamono wal na sama xol bi tëbb na ko ba mu nooy fi mu nekk nii sama xol bi jeex na tàkk ci mbëggeel seey na. في السنوات التي أمضاها يوزرسيف داخل السجن شاهدت السيدة زليخة أكثر من 20 سنة. الذنب ذنبها وحدها. فقد تجنت على يوزرسيف بإدخاله وجنت على نفسها العذاب. waaw kon mbugal mu ko dal rek na ko assimilé gis ngeen buur baa ngay feebar moom tamit mbokk yi yoon waa ngi ubbeeku de kan mooy waaj a ñëw. الله أكبر. سوف يقتلني ألم رأسي. أيوة sama métti boobu dina ma rey waay. أعود أتحمله. mënatuma jëf tawat feebar bi. yónni leen ca Sinuwe muy sama docteur mu ñëw xool ma. tey moom de sàngara rek. اتركيني. أنت تسرف كثيرا عالي المقام. إن مرضك وألم رأسك ليس إلا بسبب هذا الشراب. لا شيء غيره يمكن أن يسكن ألمي لولا وجود هذا الشراب. ألم رأسي قتلني. يا علي المقام جناب حاكم مصر. أحضروا لي كأس ماء الرجاء ليتناول علي المقام دواءه. andil ma tuuti ndox mu naan garabam. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxamru ummul xabaa'is nee na lépp lu bon sàngaraay ndeyam. man daal waroon naa xam lan mooy sama bopp bi. لا تصارحني بها. إن علتكم هي الإفراط في تعاطي الشراب يا سيدي. لقد أخبرتني سيدتي لكن حاكم مصر لم يعر اهتماما لنصائح هذا العبد الحقير. أرى جيدا أن يكون في شرابي ولا شيء غير الشراب يمكن تسكين ألمي. لكنه دائم وقاتل. تحجج بالشراب. أخبرني هل يمكنك شفاؤه؟
ألم أملأه ndax mën nga maa faj loolu laa wax علي الجناب bàyyil إن wala لم naan تكفوا عن الشراب kilifa gi فلا أرى خيارا غير أن أشق sàngara si nga war a bàyyi وأعمل على إخراج ndaxte الديدان sa kaamu الصغيرة bopp bi التي boo ko تضغط على bàyyiwul مخكم leen rek mën a am mooy fexe ba génne sa kàng rek génne sax yi ci nekk مخي ليست سوى كهنة معبد آمون الذين nee na li nga xam ne mooy jàpp sama bopp bi daal mooy làbbe yi rek waaw sax yi may jég mu nekk sama bopp bi ñoom la وجه كان أن أضع مخي بين يديك فإن فرصة البقاء على قيد الحياة بعد جراحة المخ ضعيفة جدا. إذا كف عن المعاقرة. nee na ko li des nee na ko bàyyil wax ji ngay wax góor gi duma ko bàyyi nag waaye yàq moom du ma ko def waaye nag moom bàyyi ma naan rek. ما كان هذا. lii du ma faj. قولوا لبناروس أن يكف عن تحضير الشراب بهذه الروعة. neen Binaarus mu jox ma sama naan gi nga xam ni moo ànd ak bànneex li may bégal jox ma ko ma naan waay. أنا أعلن عن الخطر المحدق بآلهتي. maa ngi feeñal danger bi nekk ci yow musiba bi la nar a dal. انتبهوا fekk لنفسكم. bàyyi wa sàngara si. nee na bàyyi leen xel seen bopp. waaye góor gi daa mel ni moom dafa xaw a dëgër dara desul ci sama dund ma ngay jéem a way ndeysaan am yabqa min umrika ya amin xawtib dara desul ci sa dund ya amin xawtib lu dul diggante bu gàtt. mbokk yi gis ngeen li ngeen gis pale bi couleur yu rafet a ngi noonu ngeen ci xam dara. waaye ngeen séedaagu lay xam mbokk yi kiis jàpp na ko naqar jàpp na ko xolam jeex na nekk ci ngeen muy commencé màgget saar baa ngay commencé dem waaye mi ngi xalam ak a xalaat jamono ji fi Yusuf nekkee daan tàggatu nekk góor yàlla dëgër nekk xale góor bu taaru jàmbaar tey jii sëñ na ko daka soba nga xam ni moom jàkkaarloo gi mu daan jàkkaarloo Yusuf rek dafa neexoon ci moom neexoon ci xolam waaye ñu nax ko fu mu tàqali ko Yusuf tëj ko ci lu dul yoon loolu ba tey moom lay nit ci muy tax gën a ah mbokk yi gis ngeen fleur yi gis ngeen ni mu rafetee waaye dëggee fleur xel mi dem ci Yusuf ndeysaan parce que fleur bokk na ci li nga xam ni nit ñi danañ ko jëfandikoo di wane ak mbëggeel rawatina fleur boobu ñuy wax rose. ni muy dagge fleur yi di sànni par benn ma wane ni mbëggeel gu réyoon yaatu woon loolu waaye di ruus di ruus di ruus mbëggeel guy ruus di ànd ak at muy jeex di ànd ak taar buy dem rafetaat bay dem gis ngeen na muy daggee di sànni ka ca xalam loola lu fi yàggoon bari fi lool naat lool naataange lool waaye dem bay ruus bay jeex Allahu akbar topp bakken rek moo ko yóbbee ci loolu lépp moo tax fii su mu ni bëgg gi may jéem a bëgg bu ko bëggoon yàlla suñ borom dana ko xamal boppam ba kenn dootu ko gën a tedd ci àdduna waaye daa jaawale bëgg gi ñu war a bëgg yàlla mu bëgg ko nit
waaye mbokk yi ñaari jokkoo na de xoolal Youssouf moom tamit ma nga ca pale ba waaye di fóon fleur yi mu weex tàll muy wane ni xolub jullit nii la war a mel dafa war a jokk ci yàlla ba jeex tàkk waaye gis ngeen lii ci wàllu développement la gis ngeen mi ngi def reboisement nag di beneen projet la beneen innovation la bu mu def ci kaso bi gis ngeen kaso bi nag gis ngeen am ni beneen innovation mooy di def nag reboisement parce que soo bëggee defar territoire bi soo bëggee defar dund gi soo bëggee defar adduna bi faaw ngay reboiser garab loolu dafa baax day naatal xol ca day indi ab taw ca day gën a yaatu peut-être danañ ci am invité bu ci dalal incha allah muy Abdou Khader Dieng nga xam ne mooy eaux et forêt bi nekk bi nekk Thiénaba لا فرق عند يوزر سيف nee na ko lii moom liggéey la boo xam ne daf ko bëgg kon dundam mooy naatal adduna bi قام بتربية البشر nee na ku dem bay yar ay fleur noonu nga yare ay rooxi doomu aadama allahu akbar say mbokk yi gis ngeen Youssouf day loolu la jàngale ci reboisement bi ni ay fleur ni ñu ko war a arrosé mu màgg garab ni ñu ko war a toppatoo mu jëm ca kaw noonu la ñu war a toppatoo waxu doomu aadama yi jëmale leen ci yàlla ba nga xam ne dañuy jeex tàkk ci yàlla waaye mbokk yi daa mel ni buur ba ma nga ca ay wàccaay docteur bi xool na de kii de boobu ba na mu yëngale booba mooy amatuñ yaakaar إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق looloo feeñ fii de yàlla nee na buñ demee ba di génn roox gi mu toll ba mu àgg ci dënnu baat ya ñu woo ñaankat yeeg mocckat yeeg ñëpp ñu ñëw ku nekk di def say mbir docteur def seeni garab ak yëpp wa zanna annahu al-firaaq waa ji fi mu tëdd wóor na ko ne tey lay tàqali ko àdduna tey jii lay wuy ji yàlla mbokk yi fa la góor gi toll nee na génn leen nekk génn leen dama ne ngeen génn yéen ñëpp laa wax yéen ñëpp génn leen sama doom yow bul def dafa dama laa soxla yow xaaral kàddu yi mu koy mujjee dénk ay kàddu yi kii yam déglul baax li ma lay wax déglu ma bu baax inna ummaka muta'assibatun fi ibadatiha te yaay daa farak ñi nga xam ni ñooy làbbe yi Amun la tada'a tatadakhalu Amun la faral moom lay jaamu ba'da an bu ko bàyyi muy dugg ci mbiru état bi ngeen ma dencee ba pare na ngeen ma suul ngeen ma defaree pare na ngeen ma suul fii bàmmeel ba nga xam ni man maa ko tabaxoon na ngeen ma fa denc bu leen ma suul ak benn kii benn esthétique parce que buur bu fi dee dañ lay suulaaleeg benn esthétique Amun mu ni ba ma suulaaleeg moom ndaxte man góoma ko góoma diineem labbe yooyu ngay gis labbe yi ay mbindeef rek lañ duñ ay yàlla laqad ixtaaru diina ibadati Amun min ajli alxifaadi ala ñoom li ñu tànn mooy jaamuy Amun ngir man masalihihim laysa illa seen intérêt bopp rek loo xam ne ñoom lay walam yatawanaw an fi'li ay shay fi sabil الحفاظ على مصالحهم لا تجعلهم موضع ثقتك اجعل كل أسرارك عند بوتيفار وهو لن يقدم على خيانتك أبدا عليك باحترام أمك ولكن لا تجعلها yaay nag na nga ko jox cër bu baax a baax waaye bu ko wóolu de اعطف على زوجتك نفرتيتي وانجب منها sa soxna Nafartiti na nga ko ñeewal na nga ko dimbal na nga ko taxaw na nga am ak moom ay doom نسلي لا تسمح waaye fexeel ba sa askan mooy sama askan bu mu dog
أن ينقرض نسل تحتمس moytu nag sama askan di dog wala muy dagg muy njabootu rek nekk nga xam ne mooy sama baay fexeel ba mu des fi وصيتي may dénkaane ne noonu ak dina àdduna allahu akbar bokki dénkaan yooyu la amin xawtut am taalif dundam jeex na kaasu na dee na deewam naan nag roof ga dem na wuy di yàlla waaye dénkaane na ay kat da ci ëpp solo rek nee na daal état baa ngi noonu nguur gaa ngi noonu koy loxo dama ngay woote mandarga boote baa ngi noonu li ma lay dénk daal mooy nguur gaa ngi noonu église bi na nga leen bàyyi xel bu leen wóolu ndaxte ñoom seen intérêt bopp rek moo leen tax a jóg seen bëgg-bëgg bopp lu leen arrangé rek sa yaay tamit na nga ko taxaw na nga ko jàppale na nga ko bëgg na nga ko respecté waaye tamit moom bu ko wóolu ndaxte moom dafa farak église beneen bi tamit lépp loo xam ne bëgg nga ko dénkaane ba nga ci waxtaan na nga ci waxtaan ak ki nga xam ni mooy Côte d'Ivoire ndax moom du la mu sawar sa soxna naparti fi na nga ko fonk na nga ko jàppale na nga fexe ba am ci ay doom ba sama askan bañ a dog waaye tamit bu rax sama askan ci beneen tere alxaaji taala si say wax naan ku bëgg a jur sa bopp da ngay takk sa mbokk am solo la askan moom bu baaxee nekk askan wu yiw surtout ay jàmm ko ci yàlla la gën boo ca mënee wut moo gën askan lu mu la jege-jege ca baaxuñu jërul nga cay wut waaye askan lu mu la sori sori ca baax tamit jërul nga cay wut mën nga caa wut waaye askan tamit bu la jegee ca baax nag moom fal aqrab awla la gën a yey rek mooy la gën a jege nga wut ko loolu la buur bi den dénk da nga xam ne mooy doom bi ñu ñuy gunge waaye tamit nee na ko bu ngeen ma dee denc bu leen ma dencaale ak benn statut mooy benn xërëm bu ndaw mooy xërëm yu ndaw yooyu comme ni ngeen gisoon Zuleyxa doon ko ñaan léegi xërëm sa ndaw buur bu dee da ngay soolaa rek moom ngir mu gunge la mun ko bu ma kenn gunge waale nag ak xërëm ndax man soo ma leen dama leen wet ndax chrétiens yi ñoom niñ doon def mooy képp ku ñuy denc rek dañ lay dencaale ak benn crédit bu ñu lay yóbbu ni dañ lay gungewaale ak safara am na ñoo xam ne ñoom dañuy wax ay wax mais te mun nag kuy gunge néew da nga war a noppi di xalaat ci léegi waaye tamit mu gunge ak safara moo tax buur bi mu ni doom bi ñoom la ñun ñoom benn buur bi nag mu ni doom bi ñu ma denc waale ak benn statut bi ma denc waale ak benn xërëm ndaxte man doo ma leen waaye moom ba tey amul chance ndeysaan dajeeg Yusuf ba mën a gis ak moom ba dugg ci diine comme ni nga xam ne noonu la ko am fii daa defee waaye peut-être doomam bi nga xam ne moo yor moo jigéen moom amaana yàlla dimbali ko day bay gis ngeen xaw ma gaañ ma doon gaañ noonu yàlla yaay ji ci wetam ak soxnaam nekk na ginnaawam ñu diine nag ki nga xam ne mooy amin xaw si xeel kon jëfam jeex na jëfam mat na bu dina yàlla la mu def rek la ko yàlla xëy na la yonente boo xel la yàlla suñu borom subhanahu wa taala waxoon ko ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun ñooñu jiitu man bu baax ñi dañu jëf ñoom ñoo ko moom aw xeet ñu jiitu woon lëg dañu jëf moom la ko yàllay fay yéen tamit ngeen bëggee yàlla fay leen da ngeen jëfal seen jëfi bopp waaye mbokk yi dana ñu jàngate ne ñun àdduna bi day jeex lu mu yàgg-yàgg nit ñi xëy def gunge la yóbbale suñu borom dara doo fa ànd ak dara lu dul la nga xam ne mooy say jëf waaye tamit dara du la fa teeru yowmal xiyaam lu dul say jëf rek ngay àndal yàlla nee na yowmal xiyaam moom amul yàlla na ko diw teeru diw teeru diw teeru mu ne am fa de wa kulluhum aatihi yowmal xiyaamati farda ku nekk da ngay ñëw ànd ak yàlla dong yow dong yaay ànd ñëwal sa borom yàlla yow dong wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan kenn ku nekk di nga ñëw dikkal yàlla yow dong amul ku fay taxaw di la teeru naan ci man la bokkoon ak ci fële la bokkoon déedéet day jëf daal moo lay fret lay doon sax lay doon xam ngeen kuy tukki dafa bagage yi mu jiitu la da ngay am bagage accompagné dana am fret mooy bagage moo xam dafa lay jiitu ci accompagné mooy yi ngay àndal
moo tax ku nekk nga waajal suñu sa bopp suñu borom nee na woon nag dee mënta ñàkk wuy jàlla mënta ñàkk waaye wa tazawwadu fa inna مثل السلطان والحكم كمثل طلوع الشمس وغروبها غربت اليوم شمس أمين حوتب الثالث وغدا سوف تطلع شمس أمين حوتب الرابع اليوم أمين حوتب الثالث jantam sow na waaye tey nag jamin aw amin xawtit ak bu ndaw bi moom la jantam fenk waaye tey ji amin xawtit saalis mu mag ma danañ ko sang danañ ko defar danañ ko tuur cuuraay waaye tamit danañ ko denc moom dong mu wét mu ne tamit fenku jantub amin xawtit ak saalis mu mag mii dee jantab sona ab jantam sona waaye suba jantub amin xawtit mu ndaw bii moom jantab dana fenk kon loolu la mbokk yi demal maa ngi ñëw la rek aka nappan yi am na xew-xew yu bëri yu xew ci dëkk bi ci génn àdduna yi bette noonu la rek lu ca mënti am coow lu bari bari tamit fu muy mujj mooy fan. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.